bismillahi rahmani rahim wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi ñuy seetaan ñu ngi nuyu ñëpp fii ci Ndank Nar TV di dellu si waat rek ci waxtaan bi ñu commencé woon te ñu doon ko tudde manhajul islah. ñu bëgg ci jàngat rek yàqu-yàqu yi am ak naka lañ koy defaraate, fan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon ba defaraat, ak fan lañu war a mën a jaar ba yi nga xam ne yàqu na ñu mën ko defaraat. wax nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ne bada al islaamu gariban wa sayaudu gariban kama bada fa tuuba lil ghuraba la ci teg. ghuraba yooyu nag fi mu nekk nii muy ñi nga xam ne dañu tumuraanke, kenn ku nekk yaa ngi ci teg sa bët. ku nekk xam na ni tey soo bëggee doxal diine ni nga ko bëggee, wala bokk ni ko yàlla bëggee, yonent bi santaane ko noonu alayhi salaatu wassalaam, nga bëgg koo doxal sa biir kër ngay jëkk a tumuraanke, fa ngay jëkk a amee problème. di nga am problème ak sa baay sax même bu fa nekkee, wala sa yaay, am problème ak say soxna, am problème ak sa doom, ndax lépp bëgg koo bëgg a jaar ci yoon te ñoom namuñu faa jaar. su ko defee nit ñi tàmm kon ñàkk a jaar ci yoon gi, ba ñàkk a jaar ci yoon googu mooy mujj nekk yoon. lu yéeme, ñàkk a jaar ci yoon boo ko tàmmee bu yàggee dafay mel ne ñàkk a jaar ci yoon mooy yoon. yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ci ak saxaaba yi, naka ngeen di def ëllëg bu seeni xale yu góor kàccooree, seeni xale yu jigéen yàqu. léegi ñu ne ko ndax loolu dina am yaa rasulallah? mu ne ah kay, lu ko yées dana am. ñu ne ah loolu lan moo ko mën a yées yaa rasulallah? mu ne su ngeen demee ba digleetu leen lu baax tereetu leen lu bon. kenn digleetul lu baax, kenn tereetul lu bon. ñu ne ndax loolu dina am yaa rasulallah? mu ne ah kay, lu ko yées sax dina am. ñu ne naka lay amee lu yées loolu yaa rasulallah? mu ne su ngeen demee ba ñuy digle lu bon di tere lu baax. ñu ne ah loolu dina xew. mu ne lu ko yées dana am. ñu ne ko lan moo yées loolu yaa rasulallah? mu ne su ngeen demee ba lu bon nekk lu baax, lu baax nekk lu bon. maanaam lu bon li moom la ñuy gis ne lu baax la, lu baax li ñu gis ko ni lu bon la. léegi ku topp diine dangaa tardé. ñu ne ku jàng alquran dañ lay jàppe ku tardé, te ku jaar ci yoon rek jàppe nañ la ni yow nekkoo nit. waaye ki jaarul ci yoon di fo, di caaxaan, di mbumbaay, kooku la ñu jàpp ni mooy nit. kon lu bon moo wàññeeku nekk lu baax, lu baax wàññeeku nekk lu bon. boo xoolee nag ci jamono bi ñuy dund, li nga xam ne moom la ñuy dundaale te duñ ko seetlu, damay wax bis bu nekk ne bokkaale yàlla mooy li gën a garaaw. waaye bokkaale yàlla googu nga xam ne moom la yonent bi doon xeex ba andi kalimatu laa ilaha illallah, te muy amul benn buur bu dul yàlla, waxoon nañ ko ci émission yu jëkk yi. bokkaale yàlla googu bu dee Laata wala Hubal wala Uzza ya ne woon biir Kaaba, yonent bi dindi na leen. waaye léegi xërëm bi gën a garaaw, xërëm bi gën a garaaw léegi, te néew na kër gooy dugg te doo fa fekk xërëm boobu ñu koy jaam. néew na société booy dugg te doo fa fekk xërëm yooyu. mooy ban xërëm? mooy nga jël sa bopp def ko xërëm. naka ngay defee sa bopp xërëm? mooy ngay jaamu say xalaat, di jaamu sa bànneex, xalaatu keneen dootu la doy, kenn amul xalaat bu baax, ngay jaamu sa bànneex
ba mujj nit ki day jaamu bànneexam ba mujj sax day wuti ay nit yu koy jàppale ci jaamu googu muy jaamu bànneexam di wut ñu ko jaamule bànneexam di jënd ay nit pour ñu jaamule ko bànneexam loolu mooy xërëm bi gën a garaaw araayta man ittaxada ilaahahu hawaahu afa anta takunu alayhi wakiilan yàlla wax na ko ci Quraan Muhammad ndax gis nga xam ne bànneexam am poxam loolu rek la jël def ko muy yàllaam ndax yow da nga mën a nekk wakiilam di nga ko mën a dimbali ëllëg yow Muhammad kooku kenn mën koo dimbali loolu mooy xërëm bi nga xam ne moo gën a garaaw moom la ñuy jaamu sa xalaat jaamu sa bànneex gisoo ku dul sa bopp nga mujj xëy mel ne ku nekk ci néeg boo xam ne miiri néeg bi yëpp ay seetu la foo taxaw sa bopp rek ngay gis sa bopp rek ngay gis dootoo gis rek mu yàlla ne wa ja'alna min bayni aydihim suddan wa min xalfihim suddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun loolu ku ko jàng xool jamono bi jàngat lii xew di nga xam ne loolu moo fi nekk te nag topp sa bànneex Cheikh Sidi Mokhtar Kunti yu dafay wax ne wa iyyaka la tarkab hawaaka fa innahu bi iktasabal jahlal murakkaba jaahilu yàlla nañ ci yàlla musal Cheikh Sidi Mokhtar ne bul jël sa bànneex rek nga def ko waruwaay war sa bànneex di dañal rek ndax nee na képp ku am li ñuy tudde jahlul murakkab jahl murakkab mooy réer gu tegaloo réer ci kaw réer nee na ku ko am rek yaa ngi ko fàggoo ci topp sa bànneex te yàlla nañu yàlla musal ci réer gu tegaloo moom la imaam Ghazali yu di wax ne ida kunta lam tadri wa lam taku billadi yusailu man yadri fa kayfa idan tadri wa min ajabil ashyaai annaka la tadri wa annaka la tadri bi annaka la tadri waaw su fekkee xamoo nee na te doo laaj kañ ngay xam mu ni waaye li gën a yéeme sax sa ñàkk xam gi yéemewut waaye sa ñàkk xam gi nga ñàkk xam ne xamoo moo yéeme moo tax imaam Hasanul Basri di wax ne ñeenti góor a am ci àddina ñeenti nit nee na kii am na xam-xam ba pare xam na ni am na xam-xam mu ni kooku fu ngeen ko fekk topp leen ko dina leen jariñ kii am na xam-xam waaye yëgut ne am na xam-xam nee na kooku day nelaw yee leen ko nee na ñetteel bi mooy koo xam ni amul xam-xam waaye xam na ni amul xam-xam nee na kooku day seet yoon bu ngeen ko ommatee mu dem ñeenteel bi nag nee na mooy koo xam ni amul xam-xam waaye yëgul ni amul xam-xam nee na kooku dafa war a dee rek fu mu fi defarul du ko fi yàq kon yàlla nañu yàlla dimbale yàlla suturaal ñu li ñu jot a wax ci wàllu jaamu lu dul yàlla des na gis nga da ngay dem ba àddina bi modd sax dañ ko def modd sax xërëm la yàlla léegi soo xam ne day def loo xam ne sol col goo xam ne lislaam àndu ci mbaa mu doxeen woo xam ne lislaam àndu ci wax loo xam ne lislaam àndu ci nga ne ko lii nag mun la modd la dafa xew li ngay def te neexut yàlla te bàyyi fi la yàlla sant loolu mooy shirk te shirk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole woon na ci ngissal moom la doon shirkul asgar mooy riya waaw ñi nga xam ne dañu xerañ ci wàllu shirk di ko gëstu dem nañ sax ba wax ni kii jaamu yàlla ngir bëgg àjjana nga xam ne jaamu gi àjjana rek la ciy wut mushrik la ni ndax yàlla dafa wax ci Qur'an ni wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an jaamu leen yàlla te bu leen ko bokkaale dara ñu ne te àjjana nag dara la kon ki nga xam ne moo la tax di jaamu yàlla yaa ngi bokkaale yàlla ñu ngi taxaw foofu ba ëllëg ñu jéem a soobu nag ci yoon yi nga xam ne ci lañu yaakaar ni buñ ci jaaree dinañu mën a xeex yàqu-yàqu yooyu xeex njawteef yooyu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu